ngeen doon membre ba faw Toubactu officiel bis ni ki tey daal jàpp leen dootu leen amati benn jaaxle si wàllu info bu gaaw te wóor. bu nit yi yëpp jëlee seen àdduna seen temps seen lépp seen énergie papa mère yaay ñëpp di déglu Cheikh Bara Ndiaye c'est parce que li muy saf ko ko macca ko xam Cheikh Bara newul di wax waxi dof addu Sénégal yëpp bàyyi fi ñi nga xam ne les journalistes classiques la dem topp bi Cheikh Bara Ndiaye di ko déglu attentivement non Cheikh Bara Ndiaye régal la barke alxuraan sànq rek lu tax ma guddee dama ko doon seetaan nii quoi moom laa doon seetaan oh mais réponse yi oh développement yi waa ji de nit mais il développe extraordinairement fu mu koy tëbb fu mu koy teg ak vision bu mu am ak culture générale bu Cheikh Bara Ndiaye am mais c'est extraordinaire c'est l'un des meilleurs je dirais même pas chroniqueur c'est l'un des meilleurs journalistes là il fait du journalisme c'est ça qu'on appelle journalisme lii mooy journalisme lu mooy vrai sens journaliste Cheikh Bara Ndiaye bu ñëwoon fii la alors non tubaab bi dañu xam ne lii bopp la dañ koy jël yóbbu waat yokk ni kaay la ñuy dem defi nangam parce que xoolal matière grise la yor dafa am xam-xam ku ko songu mu tocc mi la moo benn journaliste xeetu journaliste yi ñi ma wul jàkkaarloog Cheikh Bara Ndiaye te ñoom dañ koy déglu de danaa leen waxal dara ni ñi ngeen di gis nii dañuy gain Cheikh Bara Ndiaye comme pas possible yërim sexe suba ngoon mi ngi ci Cheikh Bara Ndiaye barke alxuraan ñooñu ñoom ñëpp ma dambal Ndiaye ñoom ñëpp dañuy seetaan Cheikh Bara Ndiaye dañ koy seetaan ni ñuy seetaanee Cheikh Bara Ndiaye sax duñ ko seetaanee yeneen journalistes yi amuñ taluñu leen sax parce que li muy développé ni muy ñëw fekki kàcc nu mu koy dépiécé di ko teg loolu yàlla daf il faut nga naanee ci géeju suñu borom bi pour mu mun a am yenn vision yooyu pour am yenn clarté yooyu noonu si sa biir